àdduna day évoluer àdduna day évoluer ñun tamit Sénégal yàgg naa ko wax man de man gëm naa ne liy defar àdduna mën na jógee Sénégal waaw man gëm dama ko yàgg wax nag li ma lay wax ni yàgg na temps yi la defoon nañ benn émission ma am lu ma la ci waxoon xam naa sax génne woo ko mais dama la koy répété waat gis nga àdduna day évoluer chaque année nit ñi dañuy gën a avancer di am évolution bu bees daal waaw bu ko defee nag évolution boobu day ànd ak ay nit yu bees waaw donc gis nañ fi le cas de Sonko nga xam ne vraiment ba mu génnee fii ñëpp a gis nañu mel ni Sénégal dafa gagné coupe du monde waaw mel ni Sénégal dafa gagné coupe du monde loolu nag li ko waral dara rek la doole mën na noot dëgg doole mën na noot dëgg mais yàgg dëgg mooy mujj waaw te gis nga kaawu Sonko nii mooy li ma la waxoon bay passé dama remarqué ne seen parti bi Pastef parti bu organisé la Sénégal géej na am parti enfin musul am sax parti bu enfin géej na ko am parce que amoon na ko quand même amoon nañ ay parti yoo xam ne c'était organisé mais avec l'avènement des temps beaucoup de choses ont changé ba léegi ñu gisaat parti bu organisé xam nga lan mooy parti bu organisé mais parti boo xam ne day am numéro 1 am numéro 2 am numéro 3 am numéro 4 bu ñu tobee numéro 1 ñu dal ci numéro 2 loolu amul lu ko gën a logique mooy lu ñu teg ci yoon mais xoole fi yeneen parti yi yeneen parti yépp boo xoolee benn constance lay am constance boobu bu fa nekkulee rek c'est le désordre kenn dootul xamante naka la parti bi di doxee day jaxasoo mais parti bu fekkee ne am na numéro 1 am numéro 2 am numéro 3 mais du am benn problème numéro 1 bi bu amee problème rek numéro 2 ñëw mais bu dee parti bi par exemple Ablaye Wade moo ko moom mu jóge fi ñu ne bu dul doomam du keneen problème day am mais bu doon Ablaye Wade ba mu fi nekk amoon na numéro 3 kon ba léegi parti bi day am doole leen dëgër loolu nag PS amoon na ko à l'époque mais avec le temps ba ñoom Djiboka génn ñoom kii Moustapha Niasse génn dañoo perdre affaire boobu donc képp kuy parti maa ngi lay ñaan Abdourahmane Sow am na parti Alassane Sall am na parti Déthié Fall am na parti mais doo xam mu kuy seen numéro 2 ñoom rek ngay xam ñooy constance bi à part ñoom doo xam ne Abdourahmane bi kii moo topp ci ginnaaw kii bi Pastef rek laa gis mu am numéro 1 am numéro 2 am numéro 3 donc c'est un parti organisé nit ki nag gis nga une minorité bien organisée vraiment day mën a commander benn majorité waaw loolu daal moo ci am solo donc li may gis nii c'est un parti bien organisé ak ñi ñoo xam ne vraiment dañoo set seen loxo dafa set te loolu yëpp nag mbiru yàlla la rek yàlla moo fas yéene defar mbir yi gis nga tout dëkk yi ñu wër yëpp jaar nañ ci évolution bi mais par les armes ñun nag yàlla dinañu dimbali ñu jaar ci évolution bi sans utiliser les armes parce que moo tax ma ne la liy defar àdduna man gëm naa ne mën na jóge Sénégal parce que d'accord nga ci génn bi leen génne quoi waaw d'accord naa ci génne bi ñu leen génne et puis xam nga grand Sidi entre nous mbir am na fu muy toll foo xam ne dafay laaj waxtaan waaw pour des situations on enlève des principes dafa am mën nga am say principe mais am na situation boo xam ne boo ci tolloo pour régler la situation da ngay jël say principe nga tegee ko na li grand naka la dëkk bi mën a jaxasoo nga xam ne Ousmane Sonko rek moo mën a wax pour dëkk bi normal ñu ne ko waroo wax non dafa war a wax bu bëggee dëkk bi normal dafa war a vraiment xool ban solution la ñuy trouver ba mu normal waaw donc man je trouve que vraiment c'est un peu étonnant nag parce que bon notre président quand même bon à la dernière minute il a changé de position carrément yaa ngi dëgg mais loolu yëpp aussi tant que suñu intérêt dëkk mu ngi ci rek nañ ko fekk si yaa ngi dëgg jàmm sante jël lépp tegaat ko ci yoon daal donc Ousmane Sonko nangu na ni waxtaan am na quoi waaw mais c'est normal bu waxtaanulee c'est un coupable bu waxtaanulee c'est un coupable parce que bu fekkee ne yow yaa mën a wax pour dëkk jàmm am nga radicaliser wu ne non du ma wax parce que j'ai mes principes ma ne la loolu dañoo toll situation boo xam ne da nga war a ñëw waxtaan seulement nag ci biir waxtaan bi bul trahir peuple bi bul def dara tegal lépp ci yoon mais waxtaan moom mooy régler problème yi grand mooy régler problème yi il faut ñuy diisoo même le prophète ba mu ci tolloo mais dafa signé ay accord ak yéeféer yi grand signé ay accord ak yéeféer yi pour lan pour jàmm mën a am c'est normal mais wax na démb Ousmane Sonko wax na dëkk wax mën a taal dëkk de parce que internet bi ñëpp noonu la ñu wax affaire Amadou Ba boobu mais danaan temps yi liggéey ñoom ñaar da daan jël mën ko tegal fii waaw waaw mais wax waaw mais bu leen du dëgg ak bu leen dëgg la loolu rek mooy ci am importance ndax dëgg la wala du dëgg waaw bu leen dëgg la c'est un adversaire politique
Ousmane Sonko lu garaaw lu raw loolu lañ ko wax dañ ko accusé viol. dañ ko accusé viol. te moom bu dee loolu dëgg la. c'est pas considéré comme. kon leen gars waa kat Amadou Ba leen jaaxal mooy Ousmane Sonko moo doon taxaw di tagg Amadou Ba léegi mu ñëwaat di ko xas quoi gars yi maanaam daal fi mu toll nii guerre commencé waat na daal est-ce que loolu baax na ci Sénégal. non c'est le champ politique nag. c'est un adversaire. c'est un adversaire dañuy gis ñaar ñoo xam ne bu ñu tasee ci terrain grand xeex sax mën nañ ko def. fekk lu ñu ay ennemis ay adversaires lañ. waaw mais xam nga nag Ousmane Sonko tamit bon il a ses armes. waaw loolu tamit arme la boo xam ne da ko war a utiliser comme un adversaire. parce que koo xam ne yaa ngi laal xaalisu dëkk bi di laal xaalisu réew mi mu xam ko. vraiment bu ko dëkk bi soxlaa wala muy wax ak dëkk bi. bu ko nëbbee tamit moom day nekk complice. bu ko nëbbee day nekk complice. li muy wax noonu dara nekku ci li am solo mooy ndax dëgg la. wala du dëgg. bu dee dëgg la on n'a rien à le reprocher. il a fait c'est normal que mu wax ko. mais grand loolu dafa am sax ci biir ministère yi. soo gisee lu dul yoon nga wax ko. dafa am sax ci biir ministère yi. soo gisee lu dul yoon surtout xaalisu réew mi. mais nga wax ko. l'essentiel mooy que na nga ko mën a prouver daal. waaw donc man je vois pas. Amadou Ba démb taxaw na mu ne Karim Wade nañ ñëw ànd ak moom ñu liggéey Sénégal après poste yeeg yëpp ñu xool ni ñuy négocier maanaam négociation dañuy woote négociation est-ce que loolu ànd nga ci. non c'est-à-dire nag man am na loo xam ne moom comme Karim Wade nii man. vraiment bon aw ma lu ma koy wax mais vraiment dama gis ci moom loo xamante ni vraiment ça n'arrange pas le Sénégal la. waaw man li ma gën a metti ci année yi li ma gën a metti ci Karim Wade la jógee. parce que ba ñu accusé Amadou Ba de corrupteur ci ñaari kii yi ñu déclenché benn kii de enquête ci assemblée. waaw. benn commission pour def enquête bi. léegi bañ déclenché commission pour def enquête bi. Karim Wade xaw ma moo posté xaw ma on l'a utilisé mais dama ko gis photo mu def nii mu ne on a gagné la première manche il reste la deuxième manche c'est-à-dire reporter les élections. mais xam nga grand c'était le boobu ñu ngi doon waaj a egg le 25. waaw nga nekk à l'extérieur. musoo taxaw publiquement wax ak sénégalais yi. man musuma gis Karim Wade dafa mu taxaw publiquement di wax ak sénégalais yi musuma ko gis. musuma gis benn effort bu mu def pour nekk un président. ba pare muy wax waxu reporter élection yi ça m'a tellement fait mal. moo tax ba Macky Sall ñëwee reporter élection yi dama ne mais yaa anguille sous roche quoi nit ki mënul tollu fee ne gagné na premier match deuxième match mooy muy reporter élection et puis defaat na ko encore ba ñu defaatee seen recours cour suprême bi. moom la waxaat. ba gars yi ne dañ koy consulter le vendredi mun a gagné le premier match yi deuxième match yi mooy ñu reporter waat élection yi mais loolu vraiment c'est de l'abus loolu yëpp sénégalais yi la. waaw naka la Sénégal yi di préparer seen élection pendant 5 ans nga xëy suba teel naan gagné nga premier match bi pour nga gagné deuxième match mooy ñu reporter élection yi moi ça m'a trop touché ça. ça m'a trop te Karim vraiment PDS ñoom suul nañ seen bopp. te gis nga grand non suul nañ seen bopp. tey ñoom dañu am chance parce que gis nga PDS ak Khalifa Sall. Sonko moo leen sulliwaat. ñoom ñëpp suul woon nañ. waaw benn erreur laa xam ne am na mooy Bougane Gueye Dany. gis nga bu tafoon ci Yewwi Askan. Macky Sall day perte lépp. parce que dootul amati beneen opposant boo xamante ni nit ñi mën nañ fa dem mais Bougane Gueye mu le fait que mu bañ a bokk ci kii jël Sonko def ko comme un rival. ça a donné un peu de champ à Macky Sall mu mën a def yenn yi. mais Bougane Gueye bu teel a tafoon ci Sonko nii xam ne Khalifa Sall la fa fekk ak waa PDS. moom que ña taf rek même bu dee ñooñu dañoo occuper scène bi nga xam ne tôt ou tard moom mooy fël. parce que moom mooy topp après Sonko. mais il a été un peu orgueilleux bëgg def yëfu boppam loolu nag dafa may Macky champ mu xaw a dal ci kaw Sonko daal. démb Bouba Ndour dama ko dégg mu laaj Khalifa Sall question bu doy waar. te nit ñu bëri bàyyi ci xel parce que man question dama ko fanaanoo sax muy que opposition ñoom seen biir ñu ngi xeex est-ce que bu ñu demee ba deuxième tour am wala dara est-ce que seen xeex bi ñuy xeex dina tax dinañ mën a jubawaat ba mu mën a opposé ki nga xamante ni moom mooy nekk parti pouvoir muy Amadou Ba parce que boo dee xool Khalifa Sall ak waa kër Sonko yi jubóotuñu. waa kër Sonko yi ak Bougane dañuy négocier comme ni nga ko waxee. Bougane ak waa kër Khalifa Sall dañuy négocier maanaam ñooñu war a ànd tey ñoom ñoo xuloo est-ce que tey loolu du gën a yombal Amadou Ba liggéey bi. waaw Amadou Ba moom yaakaar naa moom dara mënatu ko yombal liggéey bi moom. waaw parce que comme il représente Macky Sall. te ñëpp gis nga fi ñu jaar ak Macky Sall. donc moom loolu rek moom déjà moom dara mënu ko yombal quoi. mais pour le reste nag grand xam nga le pouvoir moom ça rend fou quoi. man kii di Khalifa Sall kii beneen paa boobu nu mu tudd ay Diop Decroix ak yooyu. man à leur place j'aurais encadré un jeune. yaa ngi dëgg.
topp ci ginnaawam daal bu ñu ma gisee ci ginnaawam dañuy ñeme jeune bi quoi parce que dañuy xam ne il a un bon staff un bon conseiller quoi mais le fait que ñuy xaacuwaat ñu pouvoir bi gis nga grand seen mode de politique boobu ba ci Barthélémy Dias nga xam ne ñoom ñoo ko formé seen mode de politique boobu c'est erroné amatul politique bu bees bi am mooy transparence li ngay def ñëpp gis ko ñëpp dégg ko ñoom nag pour ñoom politique xam nga mooy lan boo waxee ci kaw nga jaar ci suuf def ay affaire ñoom pour ñoom loolu mooy politique loolu nit ñi dañ ko dépassé waaw donc deuxième tour ga ak nu mënti demee moom deuxième tour bu ñu fa eggee moom d'ailleurs amul benn parti au pouvoir bu ñemee deuxième tour parti au pouvoir pour mu gagné ko lu jafe la waaw lu jafe-jafe la. parce que man li ma gis nii ak li gars yi wax deuxième tour yaakaar naa ne mën na nekk parce que tey boo dee xool ci biti Amadou Ba fu mu woote day fees del par rapport ak ay coalition Diomaye bi. waaw xam nga Amadou Ba c'est le parti au pouvoir ils ont des avantages ils ont des privilèges ils ont les moyens loolu la rek de du leneen de mais bu dara de sur le rôle voté grand les Sénégalais ils sont déterminés de ils sont très déterminés fu mu nekk nii ils sont très déterminés pour le changement te le changement ni mu jaaree ci dëkk yëpp noonu lay jaaraat fii seulement dina jaar ci ñun sans ñu utiliser ay armes mais nag changement bi moom c'est impératif incha allah. Seydina Ousmane kontaan nañ bu baax dëgg yàlla xam naa ne nag doyaluñu sax mais dañ koy dagg rek après beneen yoon incha allah ñu continué waat mbir yi ñu bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam ne ñooy seen. waaw may tàggatoo di ñaan yàlla ñu tasewaat ci beneen émission encore gën a yaatal parce que li ñu war a waxtaanee bëri na parce que xam nga même ñu ngi junj maa ngi la naan gars yi ñaari affaire moo leen sonal mooy ne xamuñu seytaane yaa ngi dégg xamuñu seytaane kon mënuñu ko xeex waaw beneen bi mooy problème de sécurité ñaari mbir yooyu daal da leen sonal seytaane ak sécurité waaw parce que am na ndeysaan benn paa mës na ñëw ci man pour ma ñaanal ko parce que dafa amoon problème mais dafa jàng nag dafa jàng ba sori mais nag jinne dañ ko doon sonal ba mu ñëwee ci man ndeysaan ma ne ko non c'est jinne bu la sonalee rek c'est que amul sécurité ci yàlla quoi mu ne ma waa mais ni ñuy def ba am sécurité ma ne ko non soo diine moo baaxul rek paa bi dafa mer dafa jóg dem fu jóg man sama diine baaxul man ma ne ko waaw paa bi jóg dem 3 mois après mu ñëwaat mu ne ma vraiment sonn naa man daal xaw ma man daal mais li ma ne sa diine baaxul daf ma merloo woon mais dama dem toog xoolaat xam ne man bu dee maa ngi jokkoo ak yàlla réellement di jokkoo ak yàlla kon ma ñaane yàlla war na ma mën a dimbali daal ci li nga xam ne mu ngi may sonal quoi moo tax ma ñëwaat ma ne ko waaye li ma la wax la rek dafa am loo xam ne comprendre ko ci diine daal waaw pratiquer diine ak am sécurité ñaari mbir yu wute la pratiquer diine ak am sécurité ñaari mbir yu wute la ki leen dax pratiquer diine kooku la seytaane gën a soxla pour sonal ko donc boo xamulee seytaane dalay foowe dalay def comme xale day yàq sa dund waaw donc ñi fu ñu xam luy seytaane ba xam naa loolu tamit beneen yoon rek bu ko defee ñu gën a yaatal ci seytaane mooy lan ak naka la ñuy moytoo seytaane parce que loolu mooy problème nit ñi xamuñu luy seytaane dañuy jaawale seytaane ak iblis te fekk ñaari mbir yu wute la daal waaw mais loolu beneen yoon incha allah